dikkati naa ku sa mbootu matul day dëgg-dëgg doo ci tegub gamb tribune yéene kaay daal di may xamal ne ñee ngi tal élection yi ñeneen ñaa ngi tal dëj seenu néew ñaari faatu daal dinay am ci daara joo xam ne lu toll ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar ci taaliba ñoo ca nekk ca Médina ni ki démb nag la dal bi daal di nërmeelu seen kaw ñu daal di ñàkk seenu bakkan l'observateur ne ma ca ña gaañu bokk na ci xale bu jigéen boo xam ne mi ngi amoon fukki at ak juróom-ñaar moom Mama Rokhaya Dieye ci escalier yi la ñàkkee bakkanam bés bi le jour daal di may xamal ne Médina encore de ndax nag ñaar ci nit daal di nañ fay ñàkk seen bakkan ni ki démb daal di nag fekki drame ya nga xam ne amoon na fa ci 2019 bi dong lu toll ci téeméer fukk ak juróom-ñaar ci bâtiment yoo xam ne ñi ngi naroon a nërmeelu ca Médina googee recensé woon nañu leen fan la ñu mujjee laaj ba daal dinay sampu en tout cas gaay a ngi faatu réew mi tribune yéen a kaay mel ni ku naan man xanaa ci France gannaaw juróom benn xale ba ñu faatoo ca l'hôpital Magatte Lô bu diwaanug Linguère moom directeur bu l'hôpital ba ak ñaar ci collègue am daal dinañ cay génn bés bi le jour daal di may xamal ni Idrissa Goudiaby yi daal dinay faatu de waaye daal dinañuy xam le ni ñetteel bi autopsie moom du ca am libération yéen a kaay daal di may xamal ne Idrissa Goudiaby ci boppam procureur joxe na ndigal ngir ñu jébbal néewam ay mbokkam niki ëllëg lañ ko fas yéene denc Insa Goudiaby rakku baay ba daal di xam le ci yéene kaay bi ñi nga xam ne nag ñoo defoon autopsie bu njëkk ba daañu leen topp fa mbaxana doonee benn waaye képp koo xam ne nag laale nga nag ci faatuk Idrissa Goudiaby gii buyee boobul nelawati ndax nag lii nga def daa nga ko fay booba ña nga soobu ci élection législative yi le vrai journal daal di may xamal ne wuré wa dem na këng de ñaari fan la politiciens yi di sa ngir baab askan wi benn fan nag ñu daal di koy am ngir mën a gañe yile élection critique yéen kaay ne ma moo tax ku ne nga gàddu micro am di wër askan wi nag te ku nekk la ngay wax askan wi fa am coow dëgg-dëgg mooy diggante Ndakaaru Ziguinchor Thiès ak diwaanu Mbàkke sa Joal moom critique yéen kaay ne ma Aïssatou Sophie Gladima daal dinay wane nag ak dooleem dalal fa nag Mimi Touré daal di koy xamal ne coow li mooy Benno Bokk Yaakaar na am ndam rek yéen kaay bi daal di may xamal ni Massaly Kay daal dinay wax diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall ay wax yu am seen diggante Direct News daal di may xamal ne moom Massaly nee na moom Ousmane Sonko ñaari yoon jokkoo na ko président Macky Sall Ousmane Sonko it nañu wax ñaata la encaissé si société indienne bii di Kumbar Sourcils loolee nag ci dossier fer bu Falémé bi la aajowoo critique yéen kaay ne ma lu ci mënti am daal force vive yi ña ngay sàkku jàmm daal di am ci élection yi maire bu Ndakaaru yéen kaay bi sampub laaj mbaadu Barthélémy Dias duggul ci ndëgg sërëx bu Khalifa Babacar Sall lu amit tribune yéen kaay ne ma jàppal ni moom Bougane Gueye Dany day ma ngi ca campagne ba rek ma ngay xam ne nag ay tëleeg président Macky Sall caravane non au troisième mandat NTM la daal di amal diggante Tiwaawan fa nga xam ne doomu xalif général ba Serigne Mansour Sy dalal na ko fa ca diwaanu Thiès moom jiital gëm sa bopp di sàkku nag ñu daal di wote contre Benno Bokk Yaakaar l'évidence yéen kaay ne ma diggante Mexe Tiwaawan Thiès ak Gossas moom Bougane Gueye Dany ma ngi fay campagne de te campagne bi dara taxu koo jóg lu dul président Macky Sall bu mu am ñetteel bi mandat waaye itam sàkku ci askan wi ci élection yi ñu woteel bépp liste ba mu des bu Benno Bokk Yaakaar moo ne day vox populi ma ngi may xamal ni Mimi Touré ci diwaanu Foundiougne ak Sokone ma ngay jubilé di xamle ni nag ndam li moom jël nañ ko la des kay mooy xool dëgg-dëgg participation ci élection yi nu muy toll l'enquête quotidien ne ma charme ak élection yi day soxna yaa ko yor loo ci mënti waxit campagne bi ñoo ci gën a fës jaare ko ci Victorine Ndeye dem ci Mimi Touré dem ba ca Maymouna Bousso mi nga xam ne dëgg-dëgg yeewi askan wi bëtti teg woon nañ ci moom le quotidien ne ma campagne bi it campagne yu ay transhumant la de ndax gaa yee ngi bàyyeekoo ci liste dem ci yeneen ci digg campagne bi buntu bi ak coalition naataange askan wi gën caa amu gaañu-gaañu bennoo ak yow di ca profito le mandat yéene kaay ne ma bennoo profito wul ndànk sax Pedre Ndiaye dem na fekki Benno Bokk Yaakaar ànd ak Ousmane Touré Koppe ñu fas yéene yëngal gësam HLM le mandat ne ma ca Tiwaawoon it xel dal na ndax Diagne Sy Mbengue ma ngay xam le ni daañu jël élection yi luñ ci góobe gar ko waaye département bu Tiwaawoon moom mokk na ba nuppi l'exclusive yéene kaay ne ma ca diwaanu Kaolack it Mali Gueye Lat Mbengue daal di fay dalal mbooloo mu takku di sàkku it ñu wote Benno Bokk Yaakaar Bassirou Sow l'évidence yéene kaay daal di may xamal ne sa Caaroy moom it ma ngi fay sàkku moom responsable bi ñu vote Benno Bokk Yaakaar ndax Bassirou xamle na ni jàmm ak dalug réewum Sénégal gi mënta jaare fenn lu dul Benno Bokk Yaakaar am ndam ci élection législative yi waaye Benno Bokk Yaakaar moomee yéene kaay bi dama kenn mënta tere mu am jafe-jafe ci yenn ciy gox fu ci mel ni nag ca diwaanu Tëngéej tête de liste départementale ba ci boppam nee ñu campagne am baaxul Njañ Joob yéene kaay bi xamal ma ne woto yaa ëpp nit ya ca campagne am askan wa ci boppam daal di budde maire bu Bambilor bi waa Benno Bokk Yaakaar nekk ci guuta foofee El Malick Ndiaye ci source a daal di xamle ni loo ci manti dégg càcc lañu nar ci élection yi ndax Benno nag ñi ngi defar ay carte d'identité ngir sàcc élection yi l'observateur daal di may xamal ne yii les élection de foo natt ak bizarram daal dina koy weesu tribune yéen kaay daal di may xamal ne docteur Anta Sarr Diakone daal dinay saraxwaat ci lang gi ñaari at gannaaw bi nga xam ni kenn déggu ko fenn yéen kaay bi daal di may xamal ni delsi na de lii quotidien daal di may xamal ne Papa Diop bokk gis-gis day ma ngay xamle ni élection yi nag amul benn enjeu alerte di xamle ni ndax Pape Djibril Fall bii du ubbiteem source aanema loo ci mënti déggit élection yi moom neex na ba noppi moom Mimi Touré ma ngay xamle ni ndam li jël nañ ko
Barthélémy Dias daal ci kaw député yi nga xam ne nee na ay saay-saay lañu moom Serigne Mansour Sy Djamil benn pàcc bëstu ñàkk daal di koy weddi Vox Populi daal di may xamal ne Ousmane Sonko day ma ngay radicaliser ndaw yi di leen xamal ni nag dem leen jëli seeni carte d'identité buñ leen ko bañalee dajji leen buntu yi ngeen dugg buñ leen waxee ne leen Ousmane Sonko ma ko digal yéene kaay bi daal di na ma waxtu woowu Papa Mamadou Seck moom ña ngi koy déglu avocat am nag daal di ñëwaat ci déglu ga ñu déglu Papa Mamadou Seck anam wu metti wi nga xam ni gaañe nañ ko ci monot yi ak gaañu yi muy am saa buy faju moom Papa Mamadou Seck ci woppam googee avocat bi ne ay droit am yu bëri moom Papa Mamadou Seck dañu koo caxat-caxatee dem nag ba génnee mbootam ci mbedd bi gaa yi ku ne di commenter la nga xam ni moo am ci vie privée am avocat am ne loo ci manti déggit Papa Mamadou Seck lii andil na ko naqar ak koo xam ne dañu koo tuumaal ci loo xam ne laalewul te xewul Le Témoin yéen kaay ne réew mi day bunti jugul daañu xam ni politique rek amu fi homme d'affaires bii mi ngi xam ne commande publique yi marché yaama neex moo ca am ak tong-tongal ku ne séddoo ak sa morom Sud Quotidien ne ma waxal ci foncier bi nga xam ne daanaka ay ger dong moo ci am L'Observateur ne ma ñu wax ci wopp sida gi nga xam ne ñi ngi ciy tànku jële ko ci réewum Sénégal ba wàllante gi dëkk fi Dakar Times daal di may xamal ne loo ci mënti déggit moom sida lu toll ci 4 junniy doomu aadama at bu yàlla sàkk dana leen roofu yees laas ne ma wopp hépatite buñ ko xeeb ndax mi ngi fi téeméer boo jël ci Sénégal juróom-ñeent yi am nañ wopp googee muy nelaw yeewul daaneel ak L'Observateur ak lambuk dimanche ji yéene kaay bi daal di may xamal ne ci lamb ji war a am diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux gaa yi nag ña ngi ca forme ñaari mbër yi Omar Diagne Omez coach su woon Tapha Tine daal di xamle ni doole ju naturel dañu amoon ci boppam la ñu ñàkk Assane Ron bu écurie Lansar woon daal di xamle ni ñii bu ñu songoowee bëri fukki simili daal di koy jeexal yàllaa ca jàpp ak lu mën a xew nañu ñaan yàlla jàpp ci ñun te ñu yendoog jàmm mbokk yi